mu ne ko dinaa la xamal léegi balaa ñuy génn ci jàq ji léegi rek dinaa la xamal saar bi gën a màgg ci téere yàlla bi. mu ne mu téye samay loxo mu téye samay mbagg biñ demee bay génn yonent bi salaa salaam mi si daal di génne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba muy wax ak Ubay ibn Kaab ne ko kayfa taqra fi sola mu ne ko nooy jullee lan ngay tari sooy jàng Ubay ne ko qara'tu alquran yonent sa sam ne ko wallazi nafsi bi yadi ma anzalat fi tawrat wala fi linjil wala fi zabur wala fi lfurqan mislaha wa innaha sab'un min almasani walquran alazim allazi utit mu ne ko wàccul ci téere yi jiitu muy tawraat injil wala zabur ci saar bu gën a màgg wala saar buy tolloog saar bii di suratu fatiha ñu koy tuddee sab'un masani saar la boo xam ni bokk na ci ay njëriñam benn bés benn waay dafa ñëw saxaaba yi dañu ànd génn benn jigéen ñëw am benn jaan bu ko mat maanaam dangaru jaan bi daal di yéeg bi mu yéegee mu ñëw fekk saxaaba yi toog benn saxaaba daal di jël lu day ni saar bi daal di ko koy luggalee jaan gi maanaam mu jàng ko bi mu ko jàngee dangar ga daal di wàcc mu ne sunu wàccuwaay woowu keroog dafa wëlbatiku nekk noflaay ci ñun ci lañu ñu berndeel ñu indil ñu gàtt indil ñu lépp loo xam ni ab tukkikat tumuranke woon na ko ci sababu bi ñu yàlla wërsëgalee sunu mbokk mi daal di luggalee kii jaan bi ñu delsee ci yonent bi salaa salaam ñu xamal ko ko yonent bi laaj waa ji ne ko maa kaana yudrihi annaha ruqiya mu ne ko lu la xam loo ni dafay lugg mu ne ko damaa gis ni saar bi dafa matale moo tax ma luggee ko yàlla def ci tawfiq kon saar bi am na màggaay gu day ni lu ko nit ñaanee borom bi subhanahu wa taala yàlla nangu ko bokk na ci màggaayu saar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni benn julli du baax lu dul ni saar bii da cee bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man salla salatan lam yaqra'u fiha bi ummil quran fa hiya xaddaaj mu wax ko ñetti yoon mu ne ki julli te julleem boobu jàngu ci fatihatul kitaab mu ne julleem boobu julli gi day dem ci perte nga day nekk julli goo xam ne day nax saay waaye borom du ko jëriñoo xaddaaj mooy julli goo xam ni manqué na julli goo xam ni du mot mukk ndax fatihatul kitaab nekku ci sunu borom tabaraka wa taala xamle ni saar bi daf ko xaaj diggante moom ak ay jaamam moo tax mu ne xaaj naa saar bi xaaj bi sama jaam moo ko moom xaaj ba ca des man maa ko moom man borom bi subhanahu wa taala mu ne jaam bi bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla sunu borom tabaraka wa taala danaan hamidani abdi sama jaam kat moom sant na ma su jaam bi waxee arrahmani rahim mu ne asna alayya abdi sama jaam bi kañ na ma bàkk na ma su waxee maliki yawmi diin mu ne majidani abdi mel na ni soññe ci liggéey jumaa jot na lu ci waaye am mën ko rek jottalante ko mu ne su waxee maliki yawmi diin wala mu ne maliki yawmi diin ñaari jàngin yëpp baax na mu ne majidani abdi sama jaam maggal na ma mu ne fa iza qaala ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddaalin mu ne jaam bi bu waxee lii mu ne haada li abdi wa li abdi ma saal mu ne sama jaamkat lii moo doxoon sama digganteeg moom su lii wéree ci moom rek ma daal di koy may lépp lu ma ñaan
moo tax saa boo jëlee yàlla jox ko la mu moom boo ñaanee loo bëgg mu defal la ko te yàlla li mu moom ci jaam yi mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow kenn lay jaamu te yow kenn lay dimbali ko. moo tax borom xam-xam yi ku jàng tuuti grammaire xam nga ni iyyaka na'budu complément objectif bi su jiitoo li nga xam ne mooy verbe bi rek dafa am lu ñu tuddee taxsiis foofu dafa am loo xam ni lu jagoo la mooy tey bu ñu jógoon ne Thierno Ndiaye yow dong lay añsil kon keneen ku dul moom day xalaat ni tey de man oustaz du jaar sama kër waaye dinaa la añsil firndewul ni su ma fi jógee danaa dem añsiwaat kër Omar Ndiaye male waaye yow dong lay añsil li muy tegtale mooy keroog ci moom dong lay yem moo tax boo nee yow dong li nga jiital complément objectif direct bi da nga ko jiital ci kaw verbe bi rek mooy da nga wane ni loolu lu jagoo la moom dong nga jagleel añ bi wala lu mu ci mënta doon sunu borom ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne haada bayni wa bayna abdi jaam bi bu assuré lii lu mu ñaan yàlla may fii nag mooy taxukaay bi saa bu wéree ni sa digganteeg sa borom moom dong ngay jaam jaamu la keneen ku dul moom xeetu njaamu yépp suñ ko dajalee yépp jox nga ko sunu borom muy rendi yaakaar ragal wóolu julli mbooleem xeetu jaamu anwaawul ibaadaat yépp nga jox ko sunu borom tabaaraka wa taala benn jëmm wala benn mbindeef bañ ci am cër benn jinne benn malaaka benn doomu aadama ak lu maqaamam toll du yegg ci cëru yeyoo jaamu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla la yàllaa ko yónni ci ñun waaye yeyoowul dara ci li yàlla yeyoo kon keneen taxul ñuy wax moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu bu wéree rek jaam bi day libre moo tax yàlla ne lii rek moo dox sama diggante ak sama jaam wali abdi ma saala sama jaam bi su ñaanee ma may ko bu jaamoo ma nangul ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yow dong lay jaamu yow dong lay dimbali ko yow borom bi subhanahu wa taala mu ne haada bayni wa bayna abdi wali abdi ma saala yàlla tëgg ci nag ñaan boo xam ne ñaan dootu ko féete kaw mooy tege ci yoonu siraatal mustaqim moom mooy aaya bi ci mujj jaam bi am opportunité di ko ñaan 17 fois ci ay julli farataam te loolu ku ko am rek raw nga mooy ku yàlla xas ba teg la ci yoonu siraatal mustaqim jàppale la ba doo ko wàcc yàlla nañu ko sunu borom defal moo tax mu defal ñu ñaan boobu ñu koy baamtu di ko baamtuwaat yàlla nag ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim yoon woowu nga xam ni dafa sori loolu yoonu yahud yi ak nasaraan yi gayril maghdubi alayhim wala daalin al maghdub alayhim mooy al yahud mooy ñi yàlla wax ni ghadiba allahu alayhim wa la'anahum yàlla mere na leen rëbb na leen ad daaluun mooy an nasaara mooy ñi nga xam dañoo yónni ci ñoom ab yonent ñu ne déedéet kii di yonent doomu borom bi la tabaaraka wa taala te yàlla moom jombale na boppam am doom ñooñu mooy ad daaluun ku mucc ci ñaar ñooñu da ngay tege ci yoonu lislaam te mooy yoonu siraatal mustaqim yàlla ñu suñu borom tabaaraka wa taala teg ci it suñu njaboot muy saar boo xam ni baax na jullit bi di xam ni jàng ko rek doyul waaye looy baamtu fukki yoon ak juróom-ñaar wax dëgg yàlla war ngaa xam lu muy firi laaye boo ci jàng war ngaa xam li ngay déewante ak sa borom ndax nit ci boppam moo nanguwul ignorance ci dara tey jii képp kuy joxe benn discours bëgg na discours boobu muy joxe moom ci boppam mu maîtriser ko mu xam lii muy wax lu muy tekki rawatina sunu borom tabaraka wa taala ci julli rek di wax rek yow li ngay wax yépp xamoo ci dara loolu ëpp naa def rawatina saar bu màggee nii moo tax bu ñu nee bismillahi rahmaani rahim dafa ëmb tàmbalee ci saar bi ci kàddu borom bi subhanahu wa taala mooy abtadi'u bi kulli ismillahi taala maa ngi tàmbali sama njàng mi
ci turu borom bi tabaraka wa taala ak ci yépp turam yi nga xamante ni moo tolloog màggaayam mooy turu yàlla te lenn ci borom xam-xam yi ne Allah moom mooy ismullahi al azam yenn borom xam-xam yi wax nañ loolu ndax li ñu gis ni dafa baamtu lool ci téere bi yàlla suy wax yeneen tur yi sax da ko ciy waxaale huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada huwa allahu allazi toujours day indiwaat allah ba pare soo ko wax yeneen tur yi nga xamante ni moo ci aju kon tàmbalee ci turu yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp mbir boo tàmbali te tuddoo ci bismillah mbir moomu day néew barke da ciy génn moo tax tàmbali saar bi mi ngi tàmbale ci maa ngi tàmbale ci turu yàlla moom mi nga xam ni moom mooy ku màgg kii di borom tur yu kawe yi ak borom tur yu rafet yi ak melokaan yu kawe yi arrahman rahim di ñaari melokaan arrahman rahim ñaari melokaan la yoo xam ni day wane ni sunu borom mooy zur rahma al wasia mooy borom yërmande bu yaatu bi yërmande goo xam ni yërëm na ci ñépp ñi ko gëm ak ñi ko gëmul mooy arrahman ñi ko gëm ak ñi ko gëmul lii nit ak lu dul nit arrahman yàlla daf ko ëmbal waa àdduna yépp arrahim nag nekk benn melokaan boo xam ni ñi mu ko jagleel mooy ñi gëm yàlla ci àdduna ak ci àllaxir moo tax mu ne wa kaana bil muminina rahima arrahim moom yërmaane la goo xam ni daf ko xaasatan lil muminin kooku ñi gëm yàlla rek la ko yàlla jagleel tey ak ëllëg wara genn ko firee ñi yàlla melokaan bi naan mooy yërëm ñi gëm yàlla àllaaxira déedéet ba fii moo leen di yërëm fii ak fële arrahim wa kaana bil muminina rahima sunu borom ne alhamdulillahi rabbil alamin mooy alhamdu mooy wa huwa sanaau ala llahi bi sifatihi l kamal ñi ngi koy sant borom bi tabaraka wa taala ci melokaanam yu kawe yi moom borom bi subhanahu wa taala ñi ngi koy sant ci maandu téem ñi ngi koy sant cant gu mot ci mboole mi anam yépp ñi ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala loolu la alhamdulillahi daal di ëmb rabbil alamin mooy rabbu huwal murabbi jamii al alamin borom bi mooy borom mbindeef yi moo leen bind moo bind mbindeef yi yor leen moom borom bi subhanahu wa taala kenn moomul jaam yi ku dul moom kenn bindul jaam yi ku dul moom boo feeñalee ni mooy rabbil alamin wax nga dëgg boo ko gëmee sa biir xol fas nga pas-pas bu baax mooy rabbil alamin saa boo ko waxee yàlla kontaan ci yow mooy ki bind jaam ñi yore leen lépp maaliki yawmi diin mooy ki nga xam ni moo melowoo nguur goo xam ni nguur gu dul folleeku la mukk walla nga ni mooy malik mooy ki moomeel goo xam ni du deñ mukk ci moomeelam moom borom bi subhanahu wa taala iyaaka naabudu nag mooy naxussuka waxdaka bil ibada wal istiaana ñi ngi lay jagleel yow yàlla kot ak njaamu yow dong la ñu jaam duñ la ci boole kenn duñ la ci bokkaale kenn duñ la ci jegeel kenn mennum yow la ñu jaam yow dong waaye dimbali ko it yow dong la ñu dimbali ko moom la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon Abdullah ibn Abbas ne ko iza sa'alaka fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah mu ne ko yow sama doomu baay boo demee bay ñaanal yàlla rek ngay ñaan mu lay may te du la jéppi di la may it te li ngay soxla ci moom du jeex mukk mu ne boo demee bay dimbalikoo it dimbalikool yàlla bul dimbalikoo keneen ku dul yàlla ihdina siraatal mustaqim moo tolloog li nga xamante ni mooy ñaan gi nga xamante ni moom lañ doon wax mooy ñaan gi gën ci li nit ki mën a ñaan ci kaw suuf mu jëriñoo ko mooy dullana wa arshidna wa waffiqna ila siraatil mustaqim yàlla tegtal ñu yàlla gindi ñu yàlla tette ñu
ba ñu tegee ci yoonu siraatal mustaqim mu ne wa huwa tariq al waadix al mursal ila allah wa ila al janna mooy yoon wu ne jub xocc leer nañ jëme ci borom bi subhanahu wa taala te mooy yoonu siraatal mustaqim moo tax yàlla taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yow yaay tegtal nit ñi yoon wi ba ñu mën a jaar ci yoonu siraatal mustaqim wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim siraati allazi lahu ma fi samawati wa ma fi ard ala wa ila allahi tasirul umur yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaay tegtal nit ñi ci yoon woowu moo tax ku jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yoon wi ñu tegtal yoon woowu ku ci jaar da ngay gindiku da ngay jub yoon woowu mooy yoonu ngëm borom bi subhanahu wa taala mooy yoonu wéetal yàlla mooy yoonu bañ a topp lenn lu dul lu yàlla wàccee ci ab yonentam moo tax yeneen xeet yi fi jaar ba échoué te yàlla tudd leen mooy yahud yeeg nasaraan yi dañoo lànk bañ a topp seeni yonent moo tax ñu alku ñu sànku bàyyi yoon moo tax saar bi ay ngëneelam bari na lool ay njëriñam bari na lool waaye jullit bu nekk war na ci taxaw seetlu bu ko defee ñu jëriñoo ci lu baree bari ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq jëriñ ñu ci saar bu màgg bi te defal nu tawfiq ñu bokk ci ñi tege ci yoonu siraatal mustaqim lu yomb yàlla la yàlla ñu ko yàlla defal wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain baytul wilayati miftaahul zalaami wa miftahul kunuuzi wa xatmul